ndax am na kenn ku gën a rafet ay wax kuy woote jëme ci yàlla boole ca di jëf-jëf ju baax yokku ca di wax ne man kat ci julli ñi laa bokk. loolu ab laaj la bu suñu boroom yàlla laaj, tontu la mooy loola amut kenn koo xam ne ay waxam gën naa rafet kay woote jëme ci yàlla boole ca di jëf-jëf ju baax di wax itam ne moom ca julli ñi la bokk. ñaareel bi mooy yonente yi fi nekkoon liggéey bi nga xam ne moo gënoon a rëy ci seenub liggéey mooy woo nit ñi jëme leen ci yàlla. ka nekk ca bopp ba mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boroom bi da ko wax ne ko wooteel jëme ci yoonu sa boroom ud'u ila sabili rabbik te mu tege ci ak xereñ bil xikma tege ci ak waare goo xam ne gu jekk lay doon. kon képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci kanam mbooloo di leen woo jëme leen ci yàlla xamal ne taxawaay bi nga amee wuute wut ak taxawaay bi yonante yi amoon, ndax yonante yi loolu leen yàlla sa borom digaloon mooy ñuy woote jëme ci yàlla. ñetteel bi mooy woote jëme ci yàlla tiyaaba ji daa rëy lool. sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ali yi ne ko yàlla day boo wootee jëme ci jëmmam bu la ca kenn wuyoo kenn koo kii wecc na mboolem gànjarub àddina. suñu dajale woon lépp loo xam ne gànjar la ci àddina jox la ko, tiyaaba ña ngay jële ci woo kenn ko la wuy su ci wetu yàlla moo gën a rëy. kon woote jëme ci sunu boroom yàlla tiyaaba ju mag da cee nekk. ñeenteel bi mooy lii tax société bi mucc, nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi wala ñu nekk ci dëkk bi mbaa ñu nekk ci quartier bi, la leen di tax a mucc mooy ñu leen di woo jëme leen ci aw yiw, jëme leen ci ak mbaax, di leen tere lépp loo xam ne safaan la. borom bi nee na ci alxuraan na am ci seen biir mbooloo moo xam ne seenub liggéey mooy woote jëme ci aw yiw. waltakum minkum ummatu yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar. juróomeel bi mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko tax a gën du mooy mbooloo mu bari, déedéet. la ko gën tax a gën mooy woote gi muy woote jëme ci borom bi subhaanahu wa taala di digle lu baax di tere lu bon. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar. ngir kon xeetu lislaam mën a gën yeneen xeet yi faw ñi nekk ci xeet wi di bàyyi xel lu jëm ci wàllu woote, di woo nit ñi jëme leen ci aw yiw. te yiw yi moom mooy alxuraan, yiw yi mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ku woo nit jëme ko ci alxuraan woo nga ko ci yiw yi gën, ku woo nit jëme ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam woo nga ko ci li gën, te mooy woote nga ci lislaam, ndax lislaam mooy ñaar yooyu muy alxuraan ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. kii woote jëme ci yàlla am na yoo xam ne mën la ñàkk a daje. ba ca jiitu mooy wooteem boobu na ci jublu yàlla rek, bu mu ci jublu nit ñi di ko tagg, bu mu ci jublu nit ñi di ko dégg, ndax sellal daa bokk ci lii tax suñu boroom nangul la lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lislaam. bokk na ci lii tax itam woote bi mën a jeexital mooy yow mi woote nga génne ci sa bakkan, génne ci àddina, waaye nga woote ngir yàlla. ñaareel bi mooy nga am xam-xamu sharia bu doy sëkk. lislaam du ko jug rek daal di taxaw ne day woote. mi ngi mel ne wàllum paj, du ko jug rek daal ne damay faj doomi aadama yi. am njàng la laaj mu xóot, njàng mu yàgg-yàgg. xoolal ñi nga xam ne wàllu médecine la ñuy jàng
at ya nga xam ne moom la ñuy def ca seen mbaar jàngu ya nga xam ne léegi ma juróom-ñaari at te la ñuy jàng lépp mu ngi jëm ci nit rek aw yaramam. kon yow mi nga xam ne danga war a wax lu jëm ci nit ñi ci seen wàllu diine te doo leen ca gaañ di leen ca gindi di leen ca jubbanti war nga koo xam bu baax a baax. nattaleel tey jii docteur bi nga xam ne am njàngam mukkut la mën a gaañ la mën a yàq mën naa ne lu ko raw ki am njàngam mukkut ci lislaam te mu cay woote la koo koy yàq muy gën a bari. ndax kële mën naa am kum gaañ koo xam ne ba kanam mën na caa des te du tee kooka dana dem àjjana ndax mi ngi woon ci aw yoon xamoon na fan lay teg tànkam. bu dee kii nag gannaaw daa am kum sànk réeral ko la muy tekki mooy kooka du mën a am lu texe. moo tax mu ñëw ci alxuraan qul haadihi sabili ad'u ila allahi ala basira. yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga wax nit ñi ne leen lii day mooy saaw yoon. haadihi sabili lu mu doon mooy man damay woote jëm ci yàlla. ad'u ila allah teg ko nag ci xam-xam bu xóot ala basira man ak képp ku ma topp. ana wa man itabaani kon képp koo xam ne ngaa bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ca lay wéral ne danga caa bokk mooy ngay woote jëme ci yàlla waaye na tegu ci ala basira da tegu ci xam-xam. woote boo xam ne teguwul ci xam-xam ngaañam ak yàqam mooy gën a yaatu. ñetteel bi mooy na ànd ak xikma. wax kañ lañ koy wax mën naa doon dëgg ñuy dàkk waxtu wañ koy wax. kon waxtu moo gën a nekk munaasib ci wax jii ndax ñi nga ko nar a wax seeni xel dana mën a jël wax ji wala duñ ñu yeewu ñoo xam ne lii nga leen di wax danañ ko déggee ca na mu gën a rafete. alkalaamul munaasib fil waxtil munaasib. kenn ku ne bu dee ab baykat la niral ya nga koy jox wala exemple ya nga koy jox na nekk ca la muy dund gàncax ga. bu dee ab baykat la bu dee ab sàmm la nga di ko jox ca la muy sàmm. bu dee ab nappkat la nga di ko jox ca la muy napp ndax ab jàngalekat daa war a doon ko xereñ kenn ku nekk la mu lay jox mu xam nan la koy joxe ngir mu gën laa gaaw a dund. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit daa ñëw ci moom ne ko damaa am doom mu doon ab póoni ni mel ak man ni ma mel bokkut te loolu li muy tekki mooy xaw naa ñaaw njortu ci ne juruma ko. gannaaw moom ab yarkatu gëléem la yonent yàlla Muhammad ne ko ndax sa gëléem yooyu nga ci yor amu ci boo xam ne nan mel bokkut ak na ndeyam mel ak baayam. mu ne ko axakay am na ci ay gëléem yoo xam ne noona lañ mel. mu ne ko loola fu ñu ko jëlee mu ne ko mën naa am ca seeni maamaat am ca yu meloon noona. mu ne ko mën naa am itam lu mel nii mooy li am ci sa doom ji nga bëgg a dàq. kooku da koo fekk fa nga xam ne fa la nekk lam fa xam mu jàngal ko mu gën koo dégg. koo xam ne ay taax fa la juddoo moom dong la xam nga di ko jox ay misaal ci ay larmet ak di ko jox misaal ci ay puji néeg ak yoo xam ne mosu koo di gis sax far ba di ko xam. loola bokkut ci xikma bokkut ci mën a woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala. waaye wootekat bi itam na doon ko mën a muñ ndax nit ñi moom ka gën a baax bu taxawoon ci seen kanam di leen wax lu baax du tee rek mu am baati ginnaaw. du tee rek ñu am yuñ koy wax yoo xam ne wax dëgg yàlla méngoowut ak la muy def moom ndax kuy wax lu baax day mel ne lu baax lañu war a wax ci moom. waaye nag su boroom moo dogal yow mi woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala faw yàlla dana la natt ngay dégg ay kàddu yoo xam ne yu doy waar lay doon ay tuuma yoo xam ne yu doy waar lay doon. waaye yàlla mi ngi lay sant nga muñ wasbir ala ma yaquluun muñal li nga xam ne ñi ngi koy wax. sallallahu alayhi wa sallam nee nañ ab njabarkat la nee nañ ab gisaanekat la nee nañ ab duurkat la nee nañ sax
daa am ku koy jàngal muy laq di jàng di ñëw dinu wax li nga xam ne moom lay jàng fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila waaye ànd ak loolu lépp borom bi di ko wax ne ko muñal. Luqmaan bam ne doom ja digleel lu baax tereel lu bon da caa teg wasbir ala ma asaabak lépp loo xam ne ay kàddu yu ñaaw la yu la bàyyi koo ci doomi aadama yi na nga ko muñ ndax muñ googu tiyaaba juree nga ci jële. juróomeel bi mooy sa jikko na rafet yow mi woote àndal ak nooy àndal ak bellil xar kanam xol yi ci jikko ju baax lay ubbeekoo. nit moom lu mu la man di wax ak fu mu la mën a dëkkal ndegam sooy jëflanteeg moom ci nooy lay doon ci ak mbaax lay doon ci yéene ko aw yiw day dem ba yàgg mu xam ne lam jàppoon wérut. sallallahu alayhi wa sallam nee na ndànk lépp lu mu dugg rafetal ko ak tar lépp lu mu dugg ñaawal ko. juróom-benneel mooy nga doon royukaay yow mi woote li ngay woote nañ ca jiitu ndax jëf moo gën a jot ay wax jëf moo gën a jot ay wax. am na koo xam ne sa comportement sa melokaan nam mel ci ak yiwee ak mbaax loola moo ko gën a mën a ñoddu sax ci léeg-léeg li ngay wax. li lay firndeel ne ay jëf moo gën a dëgër ay wax donte ay wax lu baax la. alayhi salaatu wasalaam keroog ba muy dugg Màkka ñu gàllankoor ko mu sant saxaaba yi ne leen watu leen da leen ko wax bañ dégg ko watu leen ixliqu ñuy day naaga la ka diital mu daal di dugg ci néegu soxna Safiya ne ko sama saxaaba yi alku nañ mu ne ko lu tax mu ne ko dama leen a wax ne nañ watuñu ñuy diital mu ne ko déedéet alkuwuñ dañoo jaaxle rek ndax dañoo jàppoon ne ren jii la ñuy dugg mag li ma lay sant mooy yow boo génnee bul wax kenn dara wool ki lay wat rek mu wat la duggal ci seen biir rek nga woo ki la war a wat mu wat la. ba yonent Yàlla Muhammad defee loola nga xam daa génn rek daal di woo ki koy wat mu wat ko da koo wat rek saxaaba yi tàmbalee wat. la muy tekki mooy kon jëf dafa gën a rëy ki lay digal moom mi ngi nii di wat su dee yow mi woote ci yàlla boo waxee ba àggal boo génnee def leneen loolu da ngay foñloo nit ñi woote bi yàlla bi. Shuaybu nee na wa maa uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum an bëgguma naan leen fii baaxut ba noppi di rocceeku di fa dugg bëgguma naan leen lii baaxut ba noppi wal ba di ko def. amoon nag ku baax koo xam ni daa am benn jaam bu ñëw ne ko damaa bëgg nga def xutba ci am solo gu goreel jaam am solo ndax man kat sonn naa lool sama sang bi ni may traité baaxul. mu ne ko waa baax na dégg naa ko ñu am ay weer saa bu ñëwee ci jumaa ji du dégg kenn ko def xutba ci goreel jaam ba benn bis rek mu ñëw tombeek imaam di def xutba ci goreel jaam ni mu amee solo bis boobee lañ goreel ci ay jaam ëpp na 10 junni moom jaam boobee bokk ca ba yëfee jàllee mu ñëw ne ko yow yeex nga def xutba ci lu mel nii day man baa la ko waxee léegi yàgg na mu ne ko booba day la amoon yéene waaye damaa amutoon njëgu jaam te man damaa baaxoo bala maa wax nit ñi dara dama koy def ba àggal bi yàlla dogalee ma dajale ba am lu mat ab jaam lu ko mën a jënd bis bi ma ko jëndee ci laa defee xutba bi yàlla def ca barke ba mbooloo mu bëree bëri ñu goreel leen ci. loolu la muy tekki mooy yow mi nga xam ne yaay woote jëmi ci yàlla ak nag loo néew doole góorgóorul ci li ngay woote ndax gàcce la nga wax loo xam ne boo noppee leneen ngay def. juróom-ñaareel bi mooy nga wàcce sa bopp yow mi woote jëmi ci yàlla nga wàcce sa bopp bul ne rek maa nekk ca kaw minbar ba kon nit ña dañ maa war a sumili dàll dañ maa war a defal nangam dañ maa war a defal nangam yow dara yow li ngay def gannaaw yàlla tax nga di ko def alhamdulillah yàlla dana la fay waaye boo duggee ca jaba bëgg ña nga xam ne ñooy ñëw ca jumaa ja xàmmee ko la ba di la wàññil la ngay jënd mbaa nangam ak nangam loolu salaf dañ ko daan daw. kenn ngi nii ci asalafu saalih dafa dugg ci ab boutique di am lu muy waxaale am koo gis xàmmee ko daane jaaykat bi nga xam nga kii mu ne ko man defuma ci dara mu ne ko kii de mooy nangam ak nangam rek mu daal di génn daal ne man jaayuma suma diine ci àddina ba suñ jooni tey jëndut keroog ndax di moytu nit ñi di sukkandiku ca la muy wax ba tax di ko àggale foo xam ne aguf
te loolu doomi aadama yi yàlla moo leen ko mooñe. juróom-ñetteel mooy yow mi woote ñi ngay woo nga xam leen. su dee ay baykat lañu nga xam, bu dee ay sàmmkat lañ nga xam, bu dee ay nappkat lañ nga xam, bu dee ñu amul xam-xam nga xam, bu dee ñoo xam dañoo am xam-xam. am na benn milieu boo xam ne boo fa taxawee am na loolu mën nga ko wax mu leer nañ ñi ba noppi du leer seen bopp. kon nga amuk dégg ci ñi nga xam ne ñoom ngay waxal, xam lañu gëm, xam nañ ko gëmee, la ca dëng nan lañ ko war a jubbantee, tànn uslub bi gën a rafet. ni ngay waxee ak waxambaane bokkut ak ni ngay waxee ak mag, ni nga waxee ku jàng bokkut ak ni ngay xamee koo xam ne si ab aami la. juróom-ñeenteel mooy uslub bi ngay jëfandikoo na nekk uslub bu rafet. su dee da ngay xemem lu nit ñi lu baax, bu dee da nga koy ragalloo, joxe ay misaal, roy ci alquranul karim. yàlla léeg-léeg mu joxe misaal moo xam ne ni muy leeree day jéggi dayoo, waaye ngay def ndànk-ndànk bañ a yàkkamti, ndànk-ndànk bañ a yàkkamti. sunu borom yàlla subhanahu wa taala de mënoon naa bind asamaan suuf ci benn fan mbaa ci benn simili, waaye juróom benni fan la ko bind. doomu aadama day mënoon naa judd rek dem doxi soxlaam ni ko xar yi defee ak bëy yi, waaye doomu aadama day juddu di nàmp yàgg ca lool, di raam yàgg ca lool, di jàng dox yàgg ca lool. loolu lépp am na lu la yàlla jàngal ci ne kii du kuñ war a xëy rek ne ko force nga def nangam. yàlla bi mu bëggee tere sàngara, parce que arab yi tàmm ko lool lool lool, fa mu njëkk a jaar ak ñoom mooy da leen a garambaasu ci wax ne leen yéen a ngi laaj sàngara ak carte, ñoom ñaar day bàkkaar bu rëy mi ngi ci. am na nag ay njëriñ. qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaas. la ca nekk ci ay njëriñ mooy nga man caa am dara def ko ci sa jiba, man caa dundal sa njaboot. loola yàlla tudd na ko ne am nay manaafi, waaye nag ismun kabir bàkkaar bu rëy. ki amum xel li am njëriñ ba noppi bàkkaar ba gën koo rëy da koy bàyyi. ñu doxaat tuuti borom bi ne julli day moom su ngeen ko bëgg a tey def na ngeen fi bàyyi sàngara, ndax bàyyi ba wuri ba mànditali dañ ngeen soog maa jullil. laa taqrabu salaata wa antum sukaara. loola itam yow mi amum xel da nga naan man kat digg bëccëg gi su ma ci naanee man naa am tusbaar ñëw te fekk du ma wuri. da nga war a bàyyi kim xel. ñu demaat ba yàgg borom bi daan ne gàncax gi ñuy wax al anab muy raisin day yéen a ngi ciy jël loo xam ne luy màndal la, waaye yéen a ngi ci am wërsëg woo xam ne wu rafet la. wa min samarati naxiili wal anabi tattaxiduuna minhu sakara. sakara da ko bàyyi noonu rek bi mu ñëwee ci wa rizqan mu wutal ko xasanan. mi ngi leen di waajal ndax am na fu mu jëm ak ñoom. ñu dem ba yàgg borom bi daal di indi laay joo xam ne nag ba mu ko waxee Madina daa mel ne dafa taw. borom daamsaan yi ñépp dañoo tuur seeni daamsaan. innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu lépp rijsun min amali sheytaan fajtanibu. sobe la ci jëfi seytaane la bokk, moytu leen ko, bàyyi leen ko ndax ngeen mën a amuk texe la'allakum tuflixuun. seytaan da leen a bëgg a fooyee, bëgg a dox seen digganteeg julli, bëgg a dox seen digganteeg tudd yàlla, bëgg a jaxas seen diggante ci ak mbañeel. innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamr wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa fa hal antum muntahun. ndax doyut ngeen yam. saxaaba yi ne intahaynaa yaa rabbu, bis nekk tey bàyyi na. bu fekkoon ne yàlla daa ñëw rek ca njëlbeen ga daane bàyyi leen, duñ bàyyi. waaye day dox ak ñoom ndànk-ndànk di dox ak ñoom ndànk-ndànk. docteur bi noonu lay def ay traitement lay defal ki mi gis ci moom jàngoro ndànk-ndànk ndànk-ndànk ba keroog muy wér. waaye léeg-léeg yow sa dem bopp da ngay bëgg a sànjaafu mbir yi te mbir yi dañu wut noonu. fukkeel ba mooy nga amul sax nag bul naagu mukk. woote naa kenn wuyuma, ña ngi may bécc ngéer, ña ngi may doyee di kon damay bàyyi déedéet. gindiku nekkut ci sa loxo. ku ñuy bayloo dañ lay wax fu saw dig yam. ku ñuy bayloo ku nekk dañ lay wax fu saw dig yam nga xam fan nga war a yem. fi nga war a yem mooy wooteel na leer na set. gindee ko nekkut ci sa loxo. laysa alayka hudaahum walakin allah yahdi man yasha. in taxris ala hudaahum fa inna allaha la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. mbokki jullit yi am nay gàllankoor yoo xam ne mën naa gàllankoor ab wootekat ba jeexitalam des
mbaa mu néew doole mbaa ab wooteem far yàqu. yi ca jiitu mooy ngistal ak di wut aw tur ci li ngay wax. bëgg naa ñu dégg ma, bëgg naa ñu gis ma, bëgg naa ñu xam ma, ndegam moo la tax di woote sallaahu sa woote bi day mujj suulu. bul woote ngir ñu tàgg la mbaa ñu lay tudd, da ngay woote ngir jëm yàlla subhanahu wa taala. ñaareel bi mooy kii woote bu fekkee ne xam-xamam daa néew li muy yàq mooy gën a bari li muy defar. ab woote daa war a tegu ci xam-xam, daa war a tegu ci xam-xam bañ a tegu ci ak làmbut. mel ne ka la bëgg a faj ba noppi di làmbut rek ba bindal la lu bëree nga war koo naan te fekk genn garab dong mënoon na la lijjanti, genn garab képp mbaa ñaari garab mënoon na la lijjanti, waaye day làmbut rek. kii woote ci yàlla itam daa war a am xam-xam. bu amul xam-xam la muy yàq mooy gën a bëri. wala taqafu maa laysa laka bihi ilm. benn jikko ji daa war a rafet, gaaw a tàng, gaaw a mer, gaaw a naagu. bul def loolu. yàlla am na comme ci corrigé ci alxuraan di yonent yàlla Yunus daa woo aw nitam ñu lànk rek mu génn te njëxam mer. wa dhannuuni idh dhahaba mughaadiban. borom bi ne dama muy dem defoon na ne du ma ko xatal, du ma ko teg lu ko métti. fa zanna an lan naqdir alayhi. waaye far aw jën wannu ko ba ko aw jën wannee ba jën wa gëq ko ba mu génnaat borom bi da ko yónniwaat ne ko delluwaatal fa nga jóge woon. fa nabadnaahu bil araa'i wa huwa saqiim wa ambatnaa alayhi shajaratan min yaqtiin wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yaziiduun fa aamanu fa mata'naahum ila hiin. kon yàkkamti bu ko def. wala takun ka saaxibil xuut, bul mel ne borom jën wa. fasbir li xukmi rabbik, muñal yow mi nga xam ne yaay wooteel yàlla. maam Nuuxin woote na ay junni at yu manqué juróom fukki at. borom bi natiija ba résultat ba lu mu doon wa maa aamana maahu illa qalil, lim su tuuti moo ko gëm. yonent yàlla Muhammad nee na yàlla war na ma yawmal qiyaama ma gis yonente yoo xam ne kenn lañu àndal, ma gis yonente yoo xam ne ñaar lañu àndal, ma gis yonente yoo xam ne ànduñu kenn far benn yoon. te yonente ñoo dàq woote ñëpp, ñoo gën a xam ni ñuy wootee, waaye nekkul ne ak ginnee ko dafa nekk ci loxol aju woote ci. loo xër yamal fi nga war a yam rek. na nga itam moytu li ngay wax ak li ngay jëfee wuute. digle dara ba noppi def leneen, loolu mën naa indi ay gàllankoor. yàkkamti itam kazaalika mën naa indi ay gàllankoor. naagu mën naa indi ay gàllankoor. waaye li ñuy wax ak jadal mooy da ngay woote ba noppi ba tiku tàbbi ci li ñuy wax ay biijoo, ay xëccoo, ay ŋaayoo, ay débat yoo xam ne si daanaka jëmut fenn. nit ku ñëw koo xam ne moom xam nga ne kii bëggut a gindee ko, jékkut ngir gindee ko, dafa ñëw pour yàq li ngay wax. ne ko salaamun aleykum laa nabtaghil jaahiliin wa idaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. léeg-léeg nga jot sax audio boo xam ne da nga xam ne bii du buñ war a tontu ndax kuy provoqué moo ci nekk. wa in kaadu la yastafizuunaka min al ardi li yuxrijuka minha. léeg-léeg nit bëgg laa provoqué wax loo xam ne day bëgg nga wax la ca gannaaw rek mu daal di ne gis ngeen ko li mu wax de. dagg la nga war a wax la nga war a sol lépp, la ko jiitu ak la ko mujj lépp da koy teg na le waaye amul ci jël rek daan na gis ko noonu mi ngi noonu. te jaami yàlla yi di ci am ñoo xam ne yàq wax dëgg yàlla seenub liggéey la. bul teeŋal ba ëppal, waaye bul itam yéesal, waaye itam bul bëgg ak feeñ. nit ñaa ngay woote rek kon damay daal di woote, déedéet bul def noonu. bàyyil ba sam njàng bënn, bàyyil ba sab teen bopp ndox bënn nga soog a dem lijjanti ci baat. yaa ngi des te amagoo jotagoo ndox de teel. nit ku baax dafa am ku muy waxal ne ko xoolal pepp bii nga xam ne moo nekk ci sa tenq lii, li feeg mi ngi nekk ci sa tenq lii du génne gàncax, du génne tóor-tóor, du génne ab gàjjan, du génne ay xob. lu tax daa fës nit ñaa ngi koy gis, foo nit ñaa ngi koy gis. waaye bis boo ko suulee ci biir suuf ba bët sebbi, léegi ñu daal di xam ne ndekete pepp bi amoon na ab gàjjan, ndekete amoon na ay tóor-tóor, ndekete amoon na ay xob. ne ko suulal sa bopp cim njàng, demal nga dem jàngi suul sa bopp. bu la kenn xam, boo demee ba war a génn da nga génn, boo waree fis da nga fis, yàlla moo lay fisal. nit ki warta nekk ab jubluwaay mooy muy fis, ndax fis la cay juddoo sax ci ay lor lu jëm ci yow mooy gën a bari. loolu nga bàyyi ko xel yow mi nga xam ne yaay wooteel borom bi subhanahu wa taala. talabul qiyaada bidun istidaadin ilmi wa tarbawi musiba la. faaw danaa woote, faaw danaa wax, te man ci njàng laa toll. am na masala yoo xam ne buñ ma ca laajee du ma ca mën a tontu. loolu musiba mu rëy rëy la. fi may jeexale mbokk yi mooy yow mi nga xam ne nag yow la ñuy woo, na nga fexe ba bàyyi xel ñi lay woo.
ku la tegtal ku dul yàlla daw ko. yàlla dong mooy ki nga xam ne fa la léppi njariñ nekk, mooy aji jariñ ji, mooy aji lor ji, mooy dimbale ñépp. ku la cay woo xamal ne ke la gën a bëgg ñe noonu. ku lay woo nag ci boppam mbaa ci ab famille mbaa ci nangam moytul. yàlla nee na fa firru ilallah, lagg leen jëm ci yàlla. yàlla nee na wa anibu ila rabbikum, yàlla nee na fa lahu aslimu, jël leen seen jëmm ngeen jébal ma ko. ku leen di woo jëme ci yàlla wuyu si leen ko. beneen ba ca topp mooy ku lay woo di ca wut ak pay, di ca wut àddina moytu ko. waaye ku gindee ku wut itam di la woo moytu ko. ittabi'u man laa yasalukum ajra wa hum muhtadun, topp leen koo xam du leen laaj ak